li xew ci réew mi jamono yi ñun ñëpp ko fekkandoo li am mooy dafa am ñaari xeetu femme ak homme politique yi nga xam ne dañoo janoo lii am mooy dafa am ñaari gis-gis ci wàllu politique ñaari gis-gis ci lan mooy politique ci ni ñu yoree réew ñi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo benn gis-gis bi mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne assemblée nationale ak yeneen institution yi dañ leen war a jëfandikoo ngir saafara jafe-jafe béykat yi saafara jafe-jafe sàmmkat yi ak nappkat yi saafara jafe-jafe ndaw yi saafara jafe-jafe ASP yi suñu mbokk ASP yi les travailleurs du FERA yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci ay arriérés de salaire ci ay retard de salaire saafara jafe-jafe policiers yi je rappelle que la 47e promotion de la police ñu ngi leen amel 12 mois d'arriérés d'heures supplémentaires dañoo war a utiliser assemblée nationale utiliser justice ngir saafara lii nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi ak ñeneen ñoo xam ne Macky Sall APR Benno Bokk Yaakaar ñi ñu àndal ak seen yeneen candidat ngeen xam leen ñoom dañoo jàpp ne assemblée nationale c'est pour commettre des petits arrangements des meurtres politiques des petits arrangements entre copains naka la ñuy faagaagalee Ousmane Sonko naka la ñuy faagaagalee Karim Wade naka la ñuy faagaagalee ki nga xam ne moom mooy président Khalifa Sall naka la ñuy arracher le mandat de député de la présidente Aminata Touré mais utiliser institution pour empêcher la liste des titulaires de la liste nationale lors des élections législatives d'être candidat lan moo tax boobu waxuñu dañuy arrêter conseil constitutionnel lan moo tax boobu waxuñu dañuy arrêter cour suprême lii mooy ñaari gis-gis ci wàllu politique yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun Diomaye président ñooy incarner vision politique bi nga xam ne dañoo ne assemblée nationale conseil constitutionnel cour suprême institution yi palais présidentiel gouvernement ay jumtuwaay la pour dab bànneexu askan wi depuis quelques jours ñaari gis-gis yi ñooy bëre ñaari gis-gis yi ñooy xeex ñun nag Diomaye président pare nañu dimanche suba ci minuit suñu gis-gis ñu jaay ko sénégalais jaayaat ko sénégalais yi pendant 21 jours am yaakaar ne sénégalais yi suñu gis-gis ci wàllu politique la ñuy may ndam 25 février 2024 en disant vive le 5e président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye lii moo am jamono ji ngeen gis ko assemblée nationale waaye itam ñu gis une certaine classe politique pas ñëpp ñi nga xam ne nee nañ ñoom seen candidature tax na Sénégal taxaw ñoom seen ñàkk nekk candidat war na tax Sénégal taxaw war na tax assemblée nationale taxaw war na tax conseil constitutionnel taxaw war na tax ñu taxawal commission d'enquête parlementaire bu nappkat yi di sonn accord de pêche yi di rey suñu nappkat yi kenn du taxawal conseil commission d'enquête parlementaire bu ndaw yi di dee ci géej gi déggu leen benn ministre Macky Sall bu dem au niveau des îles Canaries kenn du ubbi commission d'enquête parlementaire ma waxaat ko fi jigéen ak góor yooyu di def politique ñoom ñooy ñan pour wax ne ndaxte nekk ñu candidat dañoo war a état du Sénégal dafa war a taxaw processus électoral dafa war a taxaw te fekk ne fukki at ak ñaar a ngi béykat yi ñu ngi sàcc seen suuf spoliation foncière accaparement foncier mu ngi leen di sonal kenn mësul wax nañu taxawal Sénégal ndaw yi ñu ngi dee ci géej gi ñu ngi dee ci yoonu Nicaragua ñu ngi dee sur la route du désert du Sahara ou dans la mer Méditerranée kenn waxul nañu taxawal état du Sénégal béykat yi sonn nañu nappkat yi gisatuñu jën ñu ngi leen di rey Mauritanie ñu ngi leen di rey Gambie ñu ngi leen di tëj Guinée-Bissau kenn waxul nañu taxawal état du Sénégal waaye ñoom
seen candidature jàllul ñu ne nañu taxawal état du Sénégal na yëpp taxaw ndax seen candidat. Voilà les deux visions de la politique qui s'affrontent. ñun nag suñu vision mooy amul kenn ak sa màkkaama lu mu rëy amul kenn ci Sénégal koo xam ne yow rek sa candidature war na tax Sénégal taxaw. moo tax encore nous rendons un vibrant hommage à toutes ces femmes et tous ces hommes qui sont ici et qui étaient candidats et qui ont été spoliés, qui ont été empêchés de manière arbitraire d'être candidats, mais qui ont dit le Sénégal passe au-dessus de nos personnes. Nous rendons un vibrant hommage à Mary Teuw Niane, à Aminata Touré, à Cheikh Bamba Dièye. Vous m'excuserez, j'ai pas la liste dans ma tête. À Habib Sy, non, Habib Sy, il est encore candidat. À Charles VI, à Cheikh Dieng, docteur Cheikh Dieng qui est derrière moi, à Aïda Mbodj, notre mère, notre tata. Mais nous rendons également un vibrant hommage au président Ousmane Sonko qui avait toutes les raisons de dire ma candidature passe avant tout et qui a fait preuve de grande humilité en disant le projet est plus important que ma personne. Et ce n'est pas parce que je suis candidat que le projet va s'arrêter, que le Sénégal doit s'arrêter, que le processus électoral doit s'arrêter. C'est pourquoi ñu ngi lancer un appel au peuple sénégalais. ñun béykat yi bu ñuy torox Sénégal taxawul lan moo tax candidat kenn wala candidat ñenn war a tax Sénégal taxaw. ñun nappkat yi sonn nañu depuis 12 ans ñu jaay géej gi tubaab bi ñu wanteer suñu géej tubaab bi gisatuñu jën lan moo tax waxuñu Sénégal taxawul mu am ñoo xam ne ndaxte seen candidature jàllul ñu ne Sénégal dafa war a taxaw. Donc ñun béykat yi war nañ taxaw tem ne lii du fi jàll. ñun sàmmkat yi ak nappkat yi war nañ taxaw tem ne lii du fi jàll. kañ la ñu wax Sénégal dafa war a taxaw ndax suñu mbokk ASP yi 90 000 francs par mois lañ leen di fay te pour ñu jot si nga dim problème seen payooru décembre ñu ngi ko jot le 28 et le 29 janvier 2024 ngeen foog ne dëgg la Sénégal taxawul. Donc la jeunesse est interpellée ñun ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen ñoo war a taxaw tem ne ci wàllu politique mënuñu nangu benn nit ñaari nit seeni candidature ëpp solo ëpp daraja ëpp makkaama li nga xam ne mooy suñuy dund. rey nañ fi lu jege 100 ndaw téeméeri ndaw gouvernement Macky Sall rey na leen faat na leen ndax lan xeex ngir beneen Sénégal ndax lan xeex contre une troisième candidature illégale et illégitime. dégg ngeen commission d'enquête parlementaire dégg ngeen ñu ne sanctionné nañ benn policier wala benn gendarme. dégg ngeen ñu ne Sénégal dafa war a taxaw dégg ngeen ñu ne foog ñu xoolaat justice bi une justice qui a fait pendant des mois ce qu'on appelle la répression judiciaire mooy saay bu ñu jàppee membre Pastef ca kaso saay bu ñu jàppee membre Mimi 2024 ca kaso saay bu ñu jàppee membre xawma Abdourahmane 2024 ca kaso saay bu ñu jàppee membre mouvement citoyen ca kaso. Donc nous sommes interpellés. Pesum kanam borom moo koy fajal boppam. Nous devons tourner cette page de ces femmes et de ces hommes politiques égoïstes pour qui leur candidature passe avant nos vies. dafa am téeméeri nit yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci xeex bi kenn waxul Sénégal na taxaw kenn waxul dañuy enquête justice. du ñu nangu suñu bakkanu doom du ñu nangu suñu junni. mbokk yi nga xam ne ay détenus politiques lañu du ñu nangu ñoom ñuy torox te Sénégal taxawul ñu ne candidature benn sagaru politicien moo ëpp solo seeni dund. Donc nous lançons un appel à toute la jeunesse jigéen yëpp mag ak ndaw nañu taxaw tem ndaxte lii warul jàll suñuy dund suñuy doom ñoo ëpp solo candidature ku mu munti doon. waaye itam nous lançons un appel aux amis du Sénégal. Nous lançons un appel à la CEDEAO. Nous lançons un appel à l'ONU. Nous lançons un appel à tous les amis du Sénégal. Ndaxte kenn, nous n'accepterons qu'aucun d'eux dise qu'il n'était pas informé de ce qui se passe au Sénégal. Cela fait des mois qu'au Sénégal sévit une grave, cruelle et tyrannique dictature du président Macky Sall. Ça ne passera pas.
le peuple héroïque, brave et martyr du Sénégal a empêché une troisième candidature illégale et illégitime. bu ñu ragal baat bi du report la ñu bëgg troisième mandat la ñu bëgg Macky Sall du report lay ut troisième mandat lay ut ginnaaw bi nga xam ne ñun ñoo ko tere mu nekk une troisième fois de manière illégale et illégitime candidat bu ñu ragal baat bi bu kenn waxati report Macky Sall coup d'état constitutionnel lay waajal te du ko fi amee waru ko fi amee nous devons faire face ensemble ñu ngi tàllal loxo nag tous les démocrates de l'APR, tous les démocrates de Benno Bokk Yaakaar, tous les démocrates de Wallu, tous les démocrates de tous les autres partis politiques, tous les démocrates de la société civile pour ñu ànd def benn say ngir jàkkaarloog ñii ndaxte troisième mandat du fi amee dañ ko fiy tere ndaxte coup d'état constitutionnel du fi amee dañ ko fiy tere la CEDEAO si prompte à sanctionner des coups d'état des militaires est en face d'un coup d'état constitutionnel rampant qui veut se tenir debout. Et nous écoutons la CEDEAO, nous interpellons la CEDEAO pour voir si elle va continuer à être une CEDEAO du syndicat des chefs d'État apatrides, des chefs d'État parasitaires, des chefs d'État soumis à l'impérialisme, ou si elle va être une CEDEAO qui, pour la première fois dans le cas d'espèce du Sénégal, va tirer les leçons de la sortie du Mali, du Burkina et du Niger de cette CEDEAO, syndicat, véritable syndicat des chefs d'État. La CEDEAO doit se prononcer, et si la CEDEAO est un ami du Sénégal, est une amie du Sénégal, il ne lui reste qu'une seule chose à dire au président Macky Sall. Vous ne pouvez pas être candidat, il ne peut pas y avoir de coup d'état constitutionnel et organiser une élection présidentielle transparente, inclusive et dont la campagne électorale va commencer ce dimanche 4 février 2024. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci Guy.